Serigne Abdoul Ahad Mbacké moo ngi gane àdduna bisub altine fukki fan ak ñeent septembre 1914 maanaam lundi 14 septembre 1914 mooy yemook 23e jour ci weeru korite maanaam weeru shawwal di yemook 1832 ci gàddaay yonent bi moo ngi ganee jamono dëkk bu sell bii di njaareem. moom Cheikh Abdoul Ahad waajuram bu jigéen mooy soxna Mariama Jaxate waaye waajuram bu góor nag kenn umpalewu ko mooy Serigne Touba Xaadim Rasul. keroog bis bi Cheikh Abdoul Ahad ganee jamono ñu ñëw ci sëriñ bi ni ko soxna Mariama Jaxate am na gan sëriñ bi dafa ni ganam googu de am naa ci yaakaar. bi mu amee ay bis nag ci la ko tuddee Cheikh Abdoul Ahad sëriñ bi ni Serigne Abdoul Ahad de turam bii di Abdoul Ahad képp ku ko mën doo tàbbi safara. nee nañ keroog njaareem koo gis mi ngi naan la téewal ma déglu ma ba xam mën naa wax turam ndax moom mooy premier tur bu ñu mës a dégg ci àdduna bu ñuy wax Abdoul Ahad. moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké kenn rekk la bokkal wayjur wu jigéen ak wu góor ci njabootu Cheikhul Khadim gi muy Serigne Chouaïbou Mbacké waaye Cheikh Abdoul Ahad ak Serigne Salihu Mbacké seen wayjur yi jigéen yi ñoo bokk ñaari wayjur maanaam Serigne Salihu Mbacké wayjuram wu jigéen ak Serigne Abdoul Ahad ak Serigne Chouaïbou seen wayjur yi ñoo bokk ñaari wayjur. atum 1920 nag la ko sëriñ bi dalal jàng daal di koy jox kuñ naan ndijaayam bu ñuy wax sëriñ Amsatu Jaxate biñ ko joxee sëriñ Amsatu Jaxate ngir mu jàngal ko alxuraan sëriñ Amsatu Jaxate jox ko kuñ naan sëriñ Alassane Jaxate ngir mu jàngal ko alxuraan moom ak sëriñ Saaliwu ak sëriñ Chouaïbou. foofee sa Touba nag fa la nekk di fa jàngal alxuraan ba moom kaamilam noppi bi kaamilam noppee nag kaamilam sëriñ bi mujj ko gis ci zahir ndax bi kaamilam noppee sëriñ Amsatu Jaxate daf ko jël di xaar ñaari kaamilu rakkami noppi muy Serigne Salih ak Serigne Chouaïbou ngir mu jébbal ko Serigne bi far li yàlla di def Serigne bi ñibbi ci Touba bi ñetti kaamil yooyu yëpp noppee muy bu Serigne Abdoul Ahad bu Serigne Chouaïbou ak bu Serigne Saliou Serigne Amsatu Jaxate boole ñett yëpp daal di koy jox seen kilifa muy Serigne Modou Moustapha. Serigne Modou Moustapha nag daal di jël Serigne Abdoul Ahad Mbacké bàyyi ko foofu ci Tindodi daal di koy jox kuñ naan Serigne Matar Dieng Goyar ngir mu wëyal fa ak njàngam. gannaaw sëñ Matar Dieng Goyar ñu jëlaat Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ci ndigalu sëñ Modou Moustapha Mbacké daal di koy jox sëñ Habibou Mbacké imam fële sa Touba ngir mu tëralal ko ak xam-xam. ci atum 1932 la sëriñ Abdoul Ahad Mbacké daal di ñibbisi ci loxo magam ci loxo sëriñam ci loxo baayam muy sëriñ Modou Moustapha Mbacké ngir sëriñ Modou Moustapha Mbacké daal di leen yar daal di leen tarbiya ngir def leen ni ko sëriñ bi defoon. 1932 nag sëriñ Modou Moustapha Mbacké daal di jox Serigne Abdoul Ahad Mbacké ndigal ngir mu sanc dëkk bu ñu naan Daaru Rahman ñu gën ko xam ci Daaru Naar ba tey 1932 Serigne Modou Moustapha joxaat ko ndigal ngir mu sancaat dëkk bu ñu naan Gàdd Bollooji 1935 Serigne Modou Moustapha Mbacké daal di koy joxaat ndigal ngir mu sanc dëkk bu ñu naan Badem Ñaan 1936 Serigne Modou Moustapha joxaat ko ndigal mu sanc dëkk bu ñu naan Galongal waaye 1944 nag la ko Serigne Modou Moustapha mujj jox ndigal ci li ñu mën a gis ngir mu sanc dëkk boobu nag moo tudd Daaru Salaam Burki Barga dëkk yi nag sëriñ bi dafa daan liggéey moom sëriñ Abdoul Ahad di fi bay ak yu mel noonu waaye lépp lu mu def sëñ Modou Moustapha la koy jox addiya lépp lu mu ci am rek jox ko sëñ Modou Moustapha addiya ba le 13 juillet 1945 sëriñ Modou Moustapha Mbacké daal di wàcc liggéey waaye Cheikh Mouhamadoul Fadal toog Cheikh Abdoul Ahad nag ni mu defoon sëñ Modou Moustapha nu ko raw mu def ko magam bii di sëriñ Fallou Mbacké magam boobu nag di Cheikh Mouhamadoul Fadal daal di koy jox ndigal 1954 ngir mu sanc dëkk bu ñuy wax Bayti Dia 1956 sëñ Mouhamadoul Falilou daal di jox ndigal sëriñ Abdoul Ahad Mbacké ngir mu sanc dëkk bu ñuy wax Barane Dieng 1968 sëriñ Fallou Mbacké daal di wàcc liggéey sëriñ Abdoul Ahad daal di toog ci xalifa gi daal di jiite njabootu sëriñ Touba gépp daal di sumb liggéey bu mag nag di defaraat jumaay Touba ji di defaraat dëkkub Serigne Touba gi di defaraat dongay Serigne Touba yi nekkoon ku bëgg Serigne Touba lool ba discours am yépp du wax ba jeexal te waxul ci Serigne Touba wala di soññ dongo yi ngir ñu gën a bëgg Serigne Touba bokk na ci ay discours am. ñun day ay murit lañu yoo xam ne Serigne Touba rek lañu yaakaar tey moom lañu yaakaar ëllëg wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Serigne Touba rek lañu ko def. kon kooku mooy Serigne Abdoul Ahad Mbacké 3e xalif général des Mourides bëggoon borom Touba ba jeex le 22
avril 2025 bii nii ñu nekk mooy màggalam incha allahu rabbi yàlla nañ ko fekkee te tal ko te daje see ngërëmam di ko ñaanal yàlla na ay ngërëmam yokku te duñ ko fàtte mukk yàlla nañ sëriñ bi taaf si barkeem si dooley minanul baaxil xadim fi mu'jizaati raaxil maxdum